yu rafet rafet la gërëm naa la ci bu baax a baax ndax mu ngeen fi nekkee ba tey itam yéen a ngi góorgóorlu ci di jéem a xam soxla nit ñi di leen seeti di jéem a gis dolli di seen warugar ci ñoom lu ngeen ci man ngeen di ko jéem loolu lu baax la ndax mooy seen liggéey li nga xam ne moo aju ci man nag li ma la ci wax rek lu gàtt la moo di képp koo xam ne nga ne fii réew mi te wax ne defar rek moo la tax a jóg da nga bëgg a liggéey ngeen dolli ko réew mi jëm kanam loolu daal soo ma gisee ak soo ma gisut booy boo xam ne ànd na maa yow ci loolu ndax danga ma ca fekk loolu rek laa fi def moo fi leneen ndax dama jàpp ne réew mi lu ci xew rek man la ci xewal ndax réew boo xam ne yow mën na ko gën a jëm fenn amu la dara feneen lenn nu mën a mel ci ngay nekk su mettee ci ngay nekk su baaxee ci ngay nekk doo ko gën a jëm fenn ba mën ci defar ko ndax mu yaatu ba toogaay bi mën rafet loolu war nga koo def kër gi ma def nag loolu moo ko andi loolu ngeen wax nag ci solo yi ferme yi ñu war a créé ci région bi wala sax ci réew mépp bi ngeen ko wax yoddu fii daaw itam li nga wax rek mooy li ma leen waxoon boobu ba tey maa ngi leen ciy déglu waxtu woo xamee ne jëm nañ ca na ma leen waxoon rek foofu laa ne ba tey jekk naa ca bu fekkee ay suuf la yoo xam ne mënees na koo liggéey am naa ko bu fekkee aw nit la ñoo xam ne mën nañ koo liggéey itam am na fi matériel bu ko war a liggéey it lu mu ci soxla woo mën naa ko am lu mu ci amut mën naa ko jënd kon nag tàmbali bi ak encadré bi loolu rek ñu deli ko waxtu woo xam ne tàmbali ngeen ko nee ngeen ñu ngi rek te ñu ci jiitul ci lay bokk boobu ba tey nag loolu rek ñu ngi ci sama xel fi ngeen tollee nga xam ne fa ma newoon boobu ba tey jóguma fa réew mi nag fi mu toll léegi loolu ngeen xalaatoon ba di wax naan war nañ koy def ay forage def ay ferme ngir war a mën a jéem mbéy moo xam ne mi doy ci taw bi loolu rek mooy li mënta ñàkk ndax mbéy daal mënu su ko aj rek ci taw wax taw xamuloo fu mu jeexee xamuloo kañ muy dikk foog nga am leneen loo xam ne dafay aju dafay dale ko ci loolu la bu dikkee baax na su dikkul it am leneen loo tàmbali su matee baax na su matee it am leneen lu ko mën a mottali loolu mooy li mënta ñàkk te ci léegi lu amul teew mi itam coono bi dafay nekk rek daw fi am naka jëkk sax dana am léeg-léeg moo am ñaari at ñetti at yoo xam ne ndox mi dana manqué aslëf ay li mu tegale ak manqué bi mu manqué kenn xamu ko xamuñ lu andi loolu te it donte ne sax dafay taw taw bu bari it ndoxum tawat des ci amoon te wéeru ci mbay ndax nit ñi boo xam ne am na réew yoo xam ne danga taw ba juróom-ñeenti weer wala sax fukk xëy na waaye teewul dañuy def irrigation ndax loolu moom mënut a ñàkk ci mbay rawatina nag fii nga xam ne bu taw baree ñetti ñeenti weer lay doon lépp loo xam ne warees na koo liggéey daal moo di coono investissement bu ñu mën a def boobu moo ko ëpp njëriñ ci nit ñi moo ko ëpp njëriñ ci réew mi loolu daal maa ngi leen koy fàttali garab ñu def ci yoon bi gërëm naa leen sant naa leen ba tey itam loolu moo ngi koy déglu moo ngi koy nekkandiku waxtu bu bëggee waxtaan wi rek dana ko mën a am ñu ci bëgg dana ko mën a am ñu ngi sa disposition jërëjëf